ak góor yi ñoo bokk lépp lu ñu wax. jigéen ñi ak góor yi ñoo bokk lépp lu ñu wax. Barhamiennes TV au service des femmes de la faïda Tijaniyya. jigéen ñi ñoo jur góor ñi. jigéen ñoo jur góor ñi. góor ñoo jur jigéen ñi. góor ñi ñoo jur jigéen ñi. te jigéen. te jigéen. lu rëy la fa yàlla.
وعليكم من كل خلق سلام يفرق الإله طول ليالي فهو أصل الرسول والأنبياء وعليكم من كل خلق سلام يفرق الإله طول ليالي وعليكم من كل خلق سلام يفرق الإله طول ليالي وعليكم من كل خلق سلام يفرق الإله طول ليالي وعليكم من كل خلق سلام يفرق الإله طول ليالي Delen xool ci jéebali suma gaay kon ngeen ràññee baay Yàlla dafay tafal gëm leen Sidi Barama jéebo day toxu weer day kaamil Uskurullah mañ mool Baxrayni ñëw na Modi Barama am na yenn njanaaw bu ñu kàddoo ma dellu fannaaw Barhama wan ma ci kawteef Sidi Barama yooyele njanaaw wax ja ñuy wax man daf may dolli aal maj soppu ko dégg da nga em Sidi Barama ku bëgg Xaadir Seydi Barama war ngay dappoon ñoom dañ ca jëlee jës bu maj soob Sidi Barama maj soob bu leeramee boo ràññee si lu baja ñoom doo too wax lu jëm ci naasoot Sidi Barama bu min wi jibee hamba matu xayaat dal de bakk baay dama yeewu fanaan xaatir Sidi Barama Ibrahima Juuf melal ni kireeteet mu timbili laar tem gis na ninki nanka Modi Barama Ibrahima Juuf dootuloo noppeeti feeg ba ngay dee jam wayang ceebo lay sap Sidi Barama ba nga ànd ak sa déex ba ci biir kan ma ngir bañ mu gaañu noon ya dañoo dal de bempeeg Sidi Barama ba effer sa ñëwee ba ca buntu kan ma dañoo ngelamaan amma matuma leen idoon Sidi Barama jaani ñangoor jañ fa fekkoon jës bu gaa ko laal booba ba tey mu ngay sabal Sidi Barama ba ñuy teeru baay Barama kër amat gay de saa bu ya jandaw lu doy waar Sidi Barama ba watir ba borno ca buntu campement ba kër ndaw lu yéeme nit ña dañoo dal de sabal Sidi Barama waa réew maa ngi ca buntu campement ba da teeru suñ baay ne jëmmi gën gi mi def ñëw na Modi Barama mardi ca saabu ya ja yor ja doy na kéemaan
Ñas kumba ba nga ande commandant ba Sidi Bar Ama commandant cercle ba moo jug taxaw ne gaa yi déglu leen ma damay tuural abal faydo Sidi Bar Ama commandant ba tuuru ba mu agsi mu ngay maajal baay min ka daagu toog ca siis ba Sidi Bar Ama ba insaanul kaamil ba tuddee yàlla xol yena ca ndoor yaram waa nga mel ni meebal Sidi Bar Ama bi barxaama kàddoo keroog suma xol bi daf doon leer ni weer maa ngi janoog baxru malakoot Sidi Bar Ama alhamdulillah nañu sant ibnu abdullahi saxo wir do sax je àndaat Sidi Bar Ama nañ bëggante te boole ko àndoo xol yi lab ci yàlla am nañ njiit ci pays alam Sidi Bar Ama njiit li ku ko ci xamul njiit li soo ko xamul njiit li soo ko xamul mooy Baay Ñas ibnu abdullahi moo de njiit ci pays alam Sidi Bar Ama mboolem alam yi ci biir mulku ak ya ca malakoot alam bo fi taxaw janook Sidi Bar Ama seydil wujud bi alamu shoot bi Baay Ñas yaa sowel suñu roy jàpp suñuy xol yi naatal Sidi Bar Ama jëmm yi gëlëm waaye roxo yi xam ni nañ la bàyyi yaa de ki leen génne ci tiis Sidi Bar Ama yàlla tànn roxoy tasse ko ci ndam wàcce ko ci pays malaw la Sidi Bar Ama wàcce ko ci pays Ñaseen dajji ndam yooyu ne ku leen gënal gaay roxo yëpp fa daal de sabal Sidi Bar Ama roxo yaa nga naan baay yaa ngi ñun de xamee nañ la yaa ñu de joon malaw la Sidi Bar Ama barhama ña sànni leen kàddu ñëpp waa Bandoor ñu ngay raam dara paron baay Sidi Bar Ama na leen ànd leen ak teggiin ak tey Rabbul Jalil moo ma yónni Sidi Bar Ama roxo yaa ngay jaayu roxo yaa ngay jaayu roxo yaa ngay jaayu roxo yaa ngay jaayu ñu ngay sabal ñu ngay tudd baat ba naan ko loo ñu wax ñu def ko Sidi Bar Ama daf ñu leer ne ànd ak Barhama Ñas moo de li ñuy jëriñ nañu ànd teew ca ron baay Sidi Bar Ama yal nañ lap ci géeji Barama ak ci sahabaam yal nañ dee ci jëfee ngërëmal Sidi Bar Ama tëggu ku saasa sama ndaay la ma naskandar yaa balañ garde ibnu Samba Sidi Bar Ama balañ garde sirru bu seyriyu ibnu Samba Juuf ibu Juuf ba topp yonen Sidi Bar Ama suma amoon baasi abiyon man tey ma tàggu baay jéema dem ba Laskandariya fekki Barhama kon ma seeti baram am fiya ba gisay riyo baax ibu Juuf ba yàggal yonen Sidi Bar Ama man de sopp naa la ndeg yàlla bam def ci man xaal gisay riyo tax ma xaatir Sidi Bar Ama géeji waykat yi yaay jëmmi xaatir gisay riyo baax ci moom lañ royee tagg yoneen Sidi Bar Ama su ma fekkee woon jamaanom ja ni kon du ma tàggoon moom ku ko miinoon sopp yoneen Sidi Bar Ama escalier yéen daan jagleel ba say réew muy topp yoneen Ibrahima Diouf lañ ko jagleel moo tax ren ñu boole ko ci
mu ñëwee fi ren comme niñ fi daan ñëwee fi waa tamit tànk pare kon moom lañ bëgg a jox kàddu gi mu barkeelu ñaan ci jotaay bi waaw. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر أو تعطفي بنظرة تعطي لنا بظفر حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mbokki daaira bi mbokki waa Mboss ñoo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci teraanga gu tedd gi yàlla wàcce ci suuf si tey ci waxtu wi te mooy xéewalu ay jullit yu daje di tudd yàlla di màggal yàlla te jaaree ko ci buntu yàlla te mooy yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu jotaay bi nangul ñi ko sos ak ñi ci wuy si def ko ci suñuy misaanul xasanaat njëriñ liñ ci am ci su wàllu dund gi yàlla jotal ñu ko njëriñ li ci jëm ëllëg yàlla bum ñu ëmp ginnaaw dund gu yàgg ci barke yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmad Tidiane barke saaxibul faydati cheikh al islam wa saadati al anam mawlana cheikh ibrahima radiallahu anhu amin ya rabbi. ñoo ngi nuyu al ustaz al muqaddam cheikh Mouhamadul Bachir Seck ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel ci téem ju kawe ci bëgg yàllaam ci ay effort am ba lu mel nii mu mun ko fee taxawal Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel ak ay taalibeem yu góor ak ay taalibeem yu jigéen ak ay njaatigéem ci dëkk bi ak ay dëkkandoom ak ay soppeem ak képp koo xam ne yaa ngi koy jàppale ci liggéey bi muy liggéey lislaam ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel di leen xamal ne ñoo ngi ànd ak ay kilifa yu baax ay kilifa yu màgg ci njiital suñu papa al oustaz Cheikh Mouhamadul Bachir Thiam di suñu papa di suñu oustaz ñaar yooyu daraja yooyu la taxawee ci ñun loolu ñi nekk ak ñun xam nañ suñu digg ak moom nan la tëddoo suñu oustaz la oustaz mooy muallim papa la loolu bunt bu yaatu la yàlla baaxee suufu Mboss ginnaaw biñ sàkkoo ma teew fii ci seen bés bu tedd bi ñu invité ma ci ma invité ko ak li muy ñàkk jot yëpp mu bàyyi ay yitteem yëpp ñëw fii ngir dundal sunna soo xam ne mooy sunna si dundal fayda bi di dundal diina ji te ci lii lay yendu ay bëccëgam ci lay def ay guddeem jàngalekat la ay njàngaleem tasaaroo na ci pays bi boo demee ci rajo Alfayda rajo Baye FM groupe WhatsApp yi bokkut ak ñim tëralal dars bañ nekkaay aalim di jàngale mboolem funuun yi yàlla may ko tawfiix mu nekk borom yërmande nekk borom martaba loolu ñun mën nañ ko seede ci moom nit yàlla piir la ku am yërmande la ku baax la kooku lañ leen indil tey fii
mu ñëw wéttali ñu war fee tuur xam-xam te bu ñëwoon te waxtaanu dara nokki ak yéen rek wëllu yàlla bu mag la loolu dana leen jëriñ ci seen baatin ak ci seen zahir mu ànd ak xaritam al imam Paate Njaay di imam ca Koosi Atlanta jógee bu Koosi Atlanta bu Mawlana Cheikh Hassan Cissé di wëllëre suñ papa bi di xaritam moom it bëgg yàlla ak tasaare diini ci lay dox ci loolu la ànd ak sëriñ bi mu ñëw moom it wéttali si ko ànd ak suñu xarit di maam Abdou Diouf ñu koy woowee Lay Sarr ak suñu chauffeur Abbas Ndiaye ñu jóge ba Dakar ñëw fii ngir ndokkeel leen ci bés bi nga xam ne yéen a ko aaye tey ci liggéeyal lislaam ak liggéeyal fayda bi tasaare njub ñoo ngi nuyu taabal bi ñi nga xamante ne ñoo fas yéene dundal xol yi ñoom ñooy taxaw taxawaay sëfër ci xel yi ñoom ñooy kondir xaatir yi di kondir xol yi ci kalimatu laa ilaha illallah ak wëy yi nga xam ne bàyyi wëy na ko yonante bi di ci jàngale may yàlla yi yàlla may yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kiñ jiital ci nuyoo boobu nga xam ne moom la mbokk yëpp jiital ci jotaay bi mu koy dundal muy soxna Ayda Fay ak Ibrahim mi nga xam ne moom it jugee na ba Dakar ñëw ak ñi ànd ak Ayda yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci taxawaay boobu loolu moo doon suñuy kàddu nuyoo ak muxaddam yi ñu fi tudd yëpp nag waxtaan wi du mën a gudd ndax xam-xam tasaaroo na lool waaye wax luy jëriñ moo jafe wax yi bari na xam-xam tasaaroo na ci dëkk bi waaye dégg lu lay jëriñ moo jafe te waxtaan wi guddi gi dañ ko bëgg ñun wàll wiñ ñu ci teralee dañu ñaanoon suñ papa bi di Cheikh Mouhamadul Bachir Thiam mu waxtaan ci yonent bi jàng mawlid bu paree waxtaan ci yonent bi lu mu gàtt-gàtt lu mu gudd kooku ci xaalam la ñun ñi waxtaan ci wàllu suluk mooy sóobu gi gaa yi sóobu te sóobu googu moo jur jotaay bii donte fukki minute la ñu jéemantu ci nga xam ne nit dina ci mën a dégg loo xam ne dana ko dolli zawq ndax àdduna bii ñu nekk nii àddunay xam-xam la te mbiri bàyyi yi xam-xam moo koy dundal xam-xam moo koy téye wax yu leeru téyewu ko dof-dof lu téyewu ko lépp danga koy wutal ay dalaa'il yu wér dégg naa benn groupe WhatsApp sax bu tuddee seen bopp aynal dalil ñu ne groupe bi daal aynal dalil lañ ko tuddee loolu waaye di wax rek fan la wax ji wéeru loolu nag ci ngay gën a xam dëgg-dëgg Mawlana Cheikh Ibrahima lim oote yonent bi lim oote Cheikh Tidiane lim oote soo ko deful rek ci xaal ngay dund ak ngëlmaane gu métti ci wàllu yàlla te ngëlmaane ni mu amee ci zahir ba nit ku gëlëm ni muy dëgëree bopp soo ko wëlbatee na ko fii mooy yoon bi sax du la faale gëlëm ci baatin moo ko gën a doy waar gëlëm ci baatin da nga jeexal say guddeeg say bëccëg ci loo xam ne doo ci amee ngërmaane yàlla doo ci amee ngërmaane yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kon kuy wax ak nit ñi ci jamono di leen wax li leen di gindi yow yaa defar seen àdduna yaa defar seen alaaxira ñun nag li ëpp ci suñuy waxtaan dañuy bëgg muy dox ci doxin boobu danañ ubbee suñuy kàddu lenn ci ay ayatul quran ngir santee ko yàlla ndax yàlla subhanahu wa taala ci alquran la waxee ak nit ñi mboolem jullit ñi yàlla ci alquran la waxee ak ñoom moo tax alquran kenn du ko doyee di képp ku gëm yàlla say wax dafay commencé ci alquran te alquran li ci bàyyi wax xam nañ mooy karaamaam lii ñu def fii tey laa yaa ngi bégal oustaz al muqaddam Cheikh Mouhamadul Bachir wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa al muhsinina laaya jooju yóbbaale na yéen ñi ànd ak moom yépp ci seen taxawaay moom ci suratul ankabut yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy jihaad jëm si ci man dinaa leen awale ci samay yoon
ndax yàlla mu ngi ànd ak way rafetal yi way sellal yi bàyyi mu ne nag jihaad dafa bëri maanaa ki tànt woo ay boromi xam-xam kaay leen ñu tudd yàlla màggal yàlla lakk suñuy bàkkaar ndax tudd yàlla rek kenn mënut a jeexal ngëneel kaay leen buñ defee tudd yàlla ba pare ñu def muzaakar ñu fàttaliwante ci suñu diine ñu yokkoo ci xam-xam kooku moo ngi jihaad ci toolu xam-xam kon lu fi nit jëlee tey ci leeru tudd yàlla lu fi nit jëlee tey ci kalima ci xam-xam lu lay yokkee laaya jooju bégal na mboolem ñi sos jotaay bii ak ñi wuy si kon yéen a ngi ci jihaad laaya waxaat ne ci suratu Fussilat wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimina yàlla tabaaraka wa taala wax ne li gën a rafet ci li ngeen di wax yéen doomi aadama yi yéen jullit ñi mooy wax joo xam ne dafay tettale jëm ci yàlla mooy wax joo xam ne dafay oote jëm ci yàlla moo xam danga koo jahrul wala danga koo sirral yaa xam ci wéetaay yaa xam ci xumbeel koo xam ne sa wax moo ngi digle lu baax di tere lu bon rek yow yàlla nee na loolu mooy li gën ci wax te ngay jëf lu baax nag te nga boole sa bopp ci jullit ñi bu ko digle ba pare bañ koo def waaye na nga bokk ci ña koy jëf kon loolu jotaay bi yóbbaale na laay jooju ne yéen a ngi woote ci yàlla te woote ci yàlla dafa am iznul am iznul xaas iznul am bépp jullit war na woote ci yàlla ci kem sa xam-xam ni mu toll iznul xaas nag moom la sufiyanke yi di sàkku gannaaw bi yàlla waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daayin ilallah bi iznihi mbootam iznu googu ko yàlla wax moom ci la iznul xaas génnee mooy diw muqaddamal nañ ko diw jox nañ ko ndigal loolu nekkaat iznul xaas iznul am nag képp ko wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah gëm yàlla nekk ci sa xol war ngaa oote lu baax war ngaa tere lu bon loolu mooy bi sifatil ama ñu gis beneen ngëneel nag ci jaamu gi ñuy jaamu yàlla ci dund gi fii borom bi dafa wax ci sourate Maryama mu ne inna allazina amanu wa amilu salihat sa yaj'alu lahum rahman wudda ñii gëm yàlla ba pare di jëf-jëf di yiw bàyyi mu ne wa amilu salih fu ko yàlla wax rek mooy kuy topp farata yi ak ku topp sunna yi farata yi julli yi naafile yi julli yi fa dégg nga ak naafile ci askar yi ak daw lu bon ak di def lu baax yàlla mu ne ñooñu dina moom yàlla dina leen sopp sa yaj'alu lahum rahman wudda te cofeelu yàlla yàlla ku mu bëgg du gaarlu sa dara te jaam amut lu ëpp jëf ju ko yàlla y soppee kon jëf lu baax ak teew ci lu baax borom bi ñuy kër-këri te moom asamaan ak suuf yónni fi ay yonant yónni fi ay awliya wax na ne suñ gëmee yàlla te jëf-jëf yu yiw moom borom boobu danañu sopp kon jaamu yàlla day tax yàlla sopp la yàlla ñu ko yàlla defal yàlla wax ci sourate Nahl ne man amila salihan min zakarin aw unsa fa huwa muminun wala nuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'lamun laaya jooju Cheikh Ahmad Tidiane mu ne buñ xoolee laaya ji danañ ci gis ne jaamu gi ngay jaamu yàlla bala la ko yàlla fay ëllëg fii la lay may dund gu teey ba pare ci jaamu yàlla nga koy amee mu ne ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ji ñiy jëf-jëf ju rafet moo xam góor lañ moo xam jigéen lañ yàlla mu ne ñooñu gëm ñooñu am nañ iman mu ne nag danañ leen dundal dund gu teey fii dund gu teey fii balaa ëllëg kon nga gis ne dund gu teey te moom mooy paix intérieur nga am jàmm biir am jàmm biti ci jaamu yàlla rek nga koy amee te mu ne daañ leen fay goo xamante ne fay gu rafet goo xam ne mooy gën a rafet sax liñ jëf dañ leen jox ci yool loo xam ne moo gën a rafet sax lu mu jëf yàlla noonu lay jëflanteeg ay jaamam yàlla du la fay mukk lu tolloog li nga def li ëpp rek la lay fay boo defee lu rafet kon aayat yooyu mën nañ cee tettaloo en tant que jullit en tant que taalibe tijaan en tant que taalibe baay solo lii ñu nekk ndax nit ñi dañu topp anwaar yi bay bëgg a rey alquran ci géew yi moo tax ma am sawku la ma bindoon sax dama ko fàtte Dakar léegi laa wax chauffeur bi
ba woote na Dakar sax mën na ko bàyyil am na tuuti lu ma ci copié woon comme wax ji du gudd ñu jéem koy nafar rek waaye alquran mooy suñu référence moom la ñuy tettaloo. beneen bi seen jotaay bii xamee nañ ci ne yàlla nan la toll ci yéen Baay dafa jàngale benn xadis yonent bi ci kaasif mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man kaana yuridu an ya'lama manzilatahu inda allahi taala falyanzur manzilatallahi taala indahu yunzilul abda minhu haysu anzalahu min nafsihi mu ne ndax nam moo ñu xamal leen ñu xamal la yow mi bëggan yow mi nam ma xam sa wàccuwaay ci yàlla xam nga nit ki léeg-léeg lisaanu xaalam laaj ko man ban martaba la am ci yàlla maraati bi yàlla séddale ci wilaaya man ban laa ci bàyyi mu ne yonent bi loolu la tontuwaay ji na ko xoolal wàccuwaay yàlla ci sa bopp loolu mooy sa wàccuwaay ci yàlla kem ni nga wàccee yàlla ci sa bopp rek loolooy sa wàccuwaay ci yàlla soo gisee ne yàlla ku oyof la ci yow jàppal na ku oyof nga ci yàlla boo gisee ne tudd yàlla lu oyof la ci sa xol bi màggal yàlla lu oyof la ci yow nañ dem gàmmu gu ñuy tuddee yàlla jëf lu baax lu oyof la ci yow jàppal ni jàmm bu oyof nga ci yàlla ak ku la mun a jur ak koo mun a doon soo gisee ne yàlla lu màgg la ci sa xol bi lu màgg la ci sa bakkan bi bàyyi mu ne jàppal ne wàccuwaay boobu nga am ci yàlla bàyyi sax am na mashhad am na gént gum gént gis yàlla ci gént saalihini yu mag yëpp egg nañ ci waaye kenn musu koo melal nag daawuñ ko melal te sax na ci sunna bi mu ko bindee Seydaale na ko démb dama gis sama borom ci gént mu laaj ma laaj ko suma wàccuwaay ci yow mu ne ma sa wàccuwaay suma wàccuwaay ci yow mooy sa wàccuwaay ci man bàyyi mu ne mu ree ba xaqataay ci gént gi mu ne mu am kum gis ci taalibe yi ci gént gi mu ne ko sëriñ bi daawoo reyee nii de mu ne ko damaa xam wàccuwaay suma borom ni mu toll ci man moo tax ma xam ne suma wàccuwaay ci moom kawe na kon hadis bi kuy dox ci yàlla bëgg a xam yow noo toll ci yàlla xoolal yàlla ni mu toll ci yow su yàlla feesee depp ci sa nafsu beeg sa xol bi jàppal na noonu nga toll ci yàlla tabaaraka wa taala boo gisee na nag affaire yàlla ay falaa la ci yow yàllaa la bind de wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha dana la jox sa wërsëg waaye nag jàppal na tolloo dara ci yàlla doo dara ci yàlla kon loolu mën nañ ko tettaloo ci ñuy natt suñu xaal ci mbir yooyu beneen bi waxi Mawlana Cheikh Ibrahima la boo xam ne daf ko wax ci benn xutbaam bu mu def fële ca Qaahira ca biir xutba bi bàyyi ngi wax ne wa diinuna yad'u ila ihyaai ruhiyati al abadiyati as-sarmadiyati wa huwa istixdaamu aljawaarihi zahiran wa batinan fi imtisaali al awamiri wa ijtinaabi annawaahi wa istihraaqi alqalbi fi zikri llah falxalqu salaasatu aqsaam qismun kaamilun mutlaqu laa yatatarraqu ilayhi naqsun abada wa qismun laa yatatarraqu ilayhi alkamal abada wa qismun taaratan yakmulu yanqus bàyyi mu ne suñu diine jii de dafay oote jëm ci dundal ruuxu yi mu ne ruuxu gi nga xam ne dafa nekk waaye dafa sax di nekk al abadiyati as-sarmadiyati ndax ruuxu du dee jëmm mooy dee yaram mooy dee ni ko alxuraan jàngalee ruuxu dellu ci moolal axlaa ruuxu du dee wala yan sallallahu alayhi wa sallam ne laaj na yàlla mbiru ruux yasalunaka anil ruux xolil ruuxi min amri rabbi moo tax ruux ci mbiram yàlla yi la bokk alamul amri ak alamul xalq moo fi ne Cheikh Ahmad Tidiane yi moo ngi koy jàngale ci Jawaahirul Maani bàyyi mu ne diina ji nag dafay oote dundal ruuxu gi ndax ruuxu googu moom la yàlla isaab moo tax bu ñuy jullee néew salaatu yi ñuy jullee néew bëri na waaye bi ci gën a gàtt te ñu bëri di ko jiitee boo seetloo damiru salaatu gi damiru qaa'im la innahu abduka innahu naka moom waxoo xaasa kii de parce que ruuxu gi dem dafa mel ni moom salaatu gi loolu ñu bëri duñ koy seetantal ci ñaanu jullee néew kon nga xam ne kii teew nekkut damiru ñaan gi moo ko moom waaye ruuxu gi nga xam ne dem na malul axlaa boo seetloo ñaan gi damir gi yëpp day dellu ci damiru qaayib dégg nga xam ne kon ñaan gi ñuy ñaanal aji dem gi ñaan gi ci ruuxu gi dem la dem kon nga xam ne la Cheikh Ahmad Tidiane waxoon na ruux la ñuy isaab loolu lu wér la donte cër yi dañ leen tàllal isaab leen waaye ruuxu nag dëgg moom jëf
jëf ruuxu moo ko moom ruuxu loolu ku def suluk ci sayru bu wér ba xam xadaraat yi ni ñu wàccee seen nësëb ni ñu wàccee ci jaam bi da nga xam lu nekk lan lay liggéey bàyyi mu ne ruuxu googu nag dañ ko war a dundal mu ne ak ñu dundal suñuy cër yu feeñ yi ak yu nëbb yi fi imtisaalil awaamiri wattinaabi nawaahi ci topp nag ndigalu yàlla yi ci lu feeñ ak ci li nëbb ak labal sa xol bi ci tudd yàlla xol bi di tudd yàlla bàyyi wax na ci kaas bi mun a tudd yàlla dina nit ki dana sóobu ci tudd yàlla njëlbeenam làmmiñam mooy tudd yàlla mu ne waaye bu ci saxee di ci sax dana dem ba xolam bi mooy jël di tudd yàlla mu ne bu ci saxee di ci sax dana dem bay tudd yàlla ci fàttu mu ne même bu fekkee da ngay tudd yàlla te amoo teewlu sax bàyyi mu nga sax ci rek del tudd yàlla mu ne lu mu yàgg mënatu tudd yàlla dana la yóbbu ci tudd yàlla ci teewlu dana la yóbbu tudd yàlla ci xol ba dana la yóbbu ci tudd yàlla ci fàttu foofu nag wali yàlla bu ci eggee foofu lay eggee ci maqaama tasaruf nga xam ne kii léegi moo ngi tudd yàlla waaye sax nekkut fi loolu ay tolluwaay yu kawe la waaye escalier bu njëkk bi mooy tudd yàlla te ña ca egg yi duñ bàyyi escalier bu njëkk bi kon labal xol bi ci tudd yàlla la bàyyi wax bàyyi nag mu jàngale fii nafal xalqu salaas aqsaam mu ne mbindee fi ñetti xaaj la mu ne qismun kaamilun mutlaq mu ne am na xaaj goo xam ne ñoom dañoo mët rek dañoo mët ba faw te du rot ci ñoom mukk ak wàññeeku abadan mu ne am na xaaj goo xamante ne ñoom qismun laa yatatarraqu ilayhi alkamaalu abada mu ne ñoom rotut ci ñoom mukk ak mët mu ne am na xaaj goo xam ne taaratan yakmulu yanqus fal qismu awal almalaikatu laysa fihim naqsun bi xaalin min al aqwali wa qismun laa yatatarraqu ilayhi alkamaalu abada wa huwa alxayawaanu wannabaat wal insaan taaratan kaamilan wa taaratan naaqisan bàyyi mu ne xaaj bi nga xamante ne day mët rek te du wàññeeku mu ne kooku mooy malaaka yi alquran présenté nañu seen mbir yàlla moo leen bind ci leer ñoom munuñ mooy yàlla munuñ wuteeg ndigalu yàlla ñoom mët rek ci la leen yàlla bind ñoom duñu wàññeeku mukk mu ne xaaj ñaareel gi nga xamante ne nag munuñoo fexe ba mët mu ne mooy bàyyi may ak nabaat munoo fee yar sa jur ba mët man ba yor xelu nit lum jege nit dana dese luy dëggal wax yàlla gi du mët mukk bàyyi ma lay doon mu ne nag am na nag ñetteel bi kooku nag moom la ñuy wax insaan mu ne taaratan kaamilan wa taaratan naaqisan mu ne moom de yitaamu mët yitaamu wàññet mu ne fa laysa kamaaluhu min zaatihi falaw kaana min zaatihi lastamara lahu alkamaal fa ma daama zikrullahi fi qalbihi wa lisaanihi fa huwa kaamilu wa mahma xafla an zikrillah fa huwa naaqisun wa yanbaqi lil abdi daiman an yaskurullaha tabaraka wa taala bàyyi mu ne ñeel na ko ak mët moom nit kooku mu ne ñeelu ko ak mëtam moom nit kooku min zaatihi mu tukkee ci jëmmam mu ne bu fekkoon ne nit ki mët gi muy mët ci jëmmam lay bawoo waaw mu ne kon nit kooku day continuer mët rek di wàññeeku mukk mu ne nag fii ak moo ngi sax di tudd yàlla ci xolam ak ci làmmiñam mu ne fa huwa kaamilu mu ne kooku kon day mët mu ne nag bu fekkee moo ngi sàgganee tudd yàlla mu ne fa huwa naaxisun kooku dafay wàññeeku mu ne dana ell nag ci jaam bi daa iman mu sax di tudd yàlla ndax mët ak jaam bi ci loolu la nekk loolu moo tax jaam bi waxtu bu bàyyeeg askar yi li alquran wax wa man arada an zikri yi fa inna lahu maishatan dankan wa naxsuru yawma alqiyamati ahma képp koo xam ne dangaa dëddu tudd yàlla dangaa dëddu alquran dangaa dëddu waxtaan ci yàlla dangaa dëddu sikkar ak jonjon ñoon yàlla mu ne kooku dañ ko dugal ci dund bu xat te dañ ko pang yawmal qiyaamati mu dekk bokk ci ñu silmaxa dalañ ci yàlla musal kon mët ak jaam bi mooy muy teew ci géewu tudd yàlla di jokkoo kuy waxtaan ci yàlla waaye taalibe bàyyi la jël na askar tariqa laazimam sax ci moom wasifam sax ci moom mënatu istixfaar di wàcc ci xolam bi mët dënga di labal mboolem ay cëram bakkaaru bët yi bakkaaru nopp yi bakkaaru tànk yi lépp istixfaar boobu booy laazim di ko teewlu yaa ngi tuubal yàlla ci bakkaaru sa mboolem cër yi salaatul fatiha bi ngay sikkar ci sa laazim moo ngi effacé sa xol bi lépp lu ciy kiiraay rëy-rëylu soxor ngistal naw sa bopp lépp luy ayibu xol salaatul fatiha baa ngi koy dàq
laa ilaha illallah bi ngay sikkar moo ngi setal sa ruux gi mu set wecc askar yooyu ku ci sax ak la nga am ndigal ci yokk ko ci jaam boobu foo ko fekk day mët wax ji mët lay wax jëf ji mët lay jëf waaye bu dañee ci xaal boobu rek manqué day feeñ ci moom ay lim def waru koo def ay lim wax waru ko wax comme Baye moo jàngale lii mu ne nañ sax di dundal dundu ruux gi ndax suñu mët ci lu nekk benn doomi aadama bëggut wàññeeku comme Baye miñ topp nag moom jox nañu dégg nga ay irsaadaat yoo xamante ne buñ koy génne ndànk-ndànk di ko nafar di ci dund di ko dundal ci suñuy bopp danañ melokaan boo xamante ne dana neex Baye dana neex yonent bi dana neex yàlla tabaaraka wa taala bokk na ci ngëneelu tudd yàlla Baye miñ bëgg ñun bëgg nañ Baye bëgg ñu xam ñun bëgg nañ Baye waaye bëgg nañ Baye bëgg ñu Baye nee na wa xayrul jalisi man yuraddidu zikrahu uhibbu fatan yasdu bil amdaahi lafisa Baye mu ne li gën ci ñi may toogaaleeg man Baye mooy ñi nga xam ne ñoo ngi jokkalante tudd yooyu mooy tudd yonente bi sallallahu alayhi wasallam xasida yooyu ak sikkar yooyu ñu koy jokkalante yuraddidu di ko delloowante mooy comme ni taabal bi tëddoo rek ki jiite taabal bi bu yëkkatee rek awukat yi ànd ak moom kon ñoo ngi koy jokkalante Baye mu ne uhibbu fatan yasdu bil amdaahi lafisa Baye mu ne man bëgg naa ndaw loo xam ne day joox tagg yooyu ñu xam ne ñoo ngi koy tagg yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ci ay kàttu kon ku ne ci xaal boobu di jàng diwaanu Baye bi ci mbooloo ñu koy jokkalante wala nga koy jàng ci wéet Baye mu ne moom bëgg na la Baye bëgg la de garanti la kon loolu dars la ci ñun ñi nga xam ne bëgg nañ Baye bëgg ñu jëriñoo ko ñaareel bi mbóotam tudd yàlla yi dafa am secret jasbul ilahi bu ci nekk Baye mu ne mbóot mii sax te ci la yëkkatee drapeau diine l'islam dafa fonk baatu drapeau ba ci xare duñ nangu sax drapeau bi ki ko amee mu daanu Baye mu ne rafaxtu liwa ak diini bi zikri shariqan wa zikri wa wuddi kaana fi qalbi rasiqa mu ne yëkkati naa drapeau l'islam ci tudd yàlla ca kaw tudd yàlla ca kaw mu ne ci la yëkkatee drapeau l'islam mu ne nag wa zikri wa wuddi kaana fi qalbi rasiqa man Baye de sama fàttaliku yonent bi wala sama tudd yàlla ak sama cofeel ci yàlla ak sama cofeel ci yonent bi mu ne kaana fi qalbi rasiqa loolu de dafa nekk ci sama xol bi te dafa sax ci sama xol bi kon géew yi tudd gi ñuy tudd yàlla dafay wàcc ci xol yi wàcc ci bakkan yi nit ñi amaat jas bu l'islam amaat doole jullit ñi mën a amaat dëgër laay Baye nag dafa def ci mbóot mi muy loo xam ne ci la yëkkatee drapeau l'islam moo tax bëri na dëkk bu am sikkar bëri na dëkk bu am géewu sikkar ak géewu gàmmu drapeau l'islam day dund ci dëkk ba parce que nit ñi ñooy l'islam bu dundee ci xol yi rek xol yi dundal l'islam yërmande yàlla wàcc ci jaam yi parce que jëfee nañ ndigal wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha la yàlla wax bu leen yàq suuf si ginnaaw bi ñu ko yëwee na lee mboolem mufassirun yi dëppoo nañ ne bokkaale yàlla ñàkk topp ndigalu yàlla loolu mooy yàq kaw suuf demet te loolu nag liy dimbale jaam bi ba mu am kàttanal topp yàlla moo ngi nekk ci secret tudd yàlla yi ak secret gàmmu yi beneen bi ñu mën a fàttaliku it benn waxi Baye boo xam ne dana xamle lan moo tax a jug tarbiya te tarbiya boobu ndax tarbiya bëri na ñuy tudd baatu tarbiya waaye ku nekk ak na nga ko déggee boo nee tarbiya ci kër Cheikh Ibrahim mooy tarbiyatu ruuxiya ñu tarbiya nit ki rooxam ak bakkanam daggal ko ay kiiraayam ba xolam sell ruuxam sell ba mu egg ci yàlla ba mu fat Baye mu ne fa inna madaaral tarbiyati ala sidqi wal muhabbati fal fathu awwalu qaddamin fihi at tasdiqu faqad qaalu al imaanu bi tariqina la yakunu illa an fathin wa axiruhu al mushahadatu wa'lam anna al murada bil mashayiqi tawassulu bihim ila nabii wa huwa sallallahu alayhi wa sallam al wasilatu al usma Baye mu nag xamal ne cercle bii ñuy wax madaarul tarbiyati ala sidqin moo ngi lalu ci dëggu ak mbëggeel nit ki dafay dëggu ci yàlla am mbëggeel ci yàlla mu ne nag fatxu mooy njëlbeen ak dëggu dégg nga ci loolu ñuy wax tarbiya mooy fatxu
waxoon na feneen ne wal fathu baabul ilmi laysa huwa lil maarifati mu ne fathu mooy buntu xam-xam bi mu ne waaye déet nag mooy maarifatu mooy bunt bi nga dox jëm ca biir pour mën a nag dox ci yàlla li ñuy wax sayrul abadi la mu waxoon ne ifadatu xaqan minni durul maani duna taamuli wala tiaani wa man zaqaha yasiru sayra al abadi yajni al maarifi bi fadlil madadi mu ne bëbbal nañ ci dëgg ci man baay xam-xam wurusu maanaa yi mooy dégg yi ak mos-mos yi ci ludut ma xam lu ko ci ludut coono mu ne waaye nag ku mos loolu mu ne kooku am na li ñuy wax sayrul abadi mooy dox bu sax dox ak abad yajni al maarifi bi fadlil madadi mu ne day witti nag ay xam-xamu xam yàlla waxtu wu nekk mu koy muy am ay dégg ci yàlla xam-xamu xam yàlla am di yokk mu ne waaye nag bi fadlil madadi ci ngëneelu suñ tëbb ci ngëneelu sama tëbb na ngay amee loolu moo tax aarif bi lu mu yokk rek na xam ne muhabbatu Cheikh Ibrahima ci lay yokkoo dégg-dégg yooyu moom ci yàlla bàyyi mu ne dëgg googu mooy li jiitu mu ne nag al imaanu bi tariqina li ñuy woowee imaan ngëm ci suñu yoon bii du yoonu tijaaniya mu ne laa yakunu illa an fatxin mu ne loolu daal du nekk lu may da nga am fatxu nag ci yàlla taalibe tijaan moom foo nga am fatxu ci yàlla mu ne mujjëm nag mujjël fatxu ba nag mooy al mushahadatu nga am nag ak janoo nga am ak janoo mu ne nag liñ namm xamal ne liñ namm bil masaayix ci sëriñ si mooy ñu jokkale ñu ñoom sëriñ si jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu mooy al wasilatul uzma yonent boobu nag moo tax ñu àndoog sëriñ si ngir ñu yóbbu ñu ci pays yonent bi ñu mun ko roy dégg nga fi saairi ahwaalihi wa afaalihi wa xulqihi ñu mën a roy yonent bi ci jëfam ci waxam ci jikkoom loolu la insha allahu suñ papa Cheikh Mouhamadul Bachir dana ci dikk léegi nafaral ñu dund yonent bi ak ay jikkoom ba nga xamante ne jikko yi yonent bi indi daf ko fekkoon mu wéet ci àdduna jikko yi nit ak jabaram nit ak papaam waaw man nag maay gërëm suñ papa ji ndax man maa ko ñaan ba mu ñëw keroog bi ñu may wax jotaay bi fekk moo am ñëwoon Dakar am fa conférence ma ne ko boole leen ak Pape Bachir Pape Bachir na ma déedéet yow lañ ko sant bàyyil booy dem kay mën naa leen ma ñëw wéttali la ñu ànd kii xëy na miinu leen waaye Medina ñoom xam nañ kilifa gu mag la foofu kilifa gu mag la jàngalekat la tarbiyakat la borom isne la macha allah ku yàlla defal tawfiix la kon nag buñ ko indee fii seen sens la ñu ngi leen di gërëm wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin hasbuna allah wa ni'mal wakil asalaamaaleykum wa rahmatullahi maa ngi koy déy ne sax man jàng nga jërutul may sànni benn kàddu ndax li mu fi wax doy na yóbbal ndax xam-xam dafay am fu muy wéeru al ilmu qaala allahu qaala rasuluhu xam-xam yàlla wax na yonentu wax na ngay wax wala nga ne wa Mawlana Cheikh Ibrahima wax na ndax loolu la Mawlana Cheikh Ibrahima wax dem naa ba pegg adduna comme niñ ko waxee wax nañ ne wa Kaolack tad'u qad abanta rihaalan Kaolack moom may wax sax sori nga waaye tukki moom wala beneen tukki bàyyi bi mu ñëwee daf ne na ngeen jàpp ci lii ngeen nekk bu ma gis bu dem naa ba pegg adduna su ma gisoon lu tane lii nekk ni danaa leen wax ñu bàyyi ko jàpp loolu waaye jàpp leen ci li ngeen nekk li ngeen nekk daa tane woo ko loolu la bàyyi waxoon kon ñu ngi ndokkeel ñëpp di ndokkeel tamit di nuyu bu baax oustaz Baye Diouf ñu ngi koy ziyaare di ko ndokkeel bu baax waxaa ne moom tamit ñoom seen partenaire la yaakaar naa ci Baye FM ñoom macha allah waaw ñoom seen partenaire la ci Baye FM bu baax a baax comme que nekkee ni ñu ko nekkee ci Alfayda noonu lañ ko nekkee ci ñoom wax dëgg yàlla ñu ngi sonnee di tasaare njàngi Mawlana Cheikh Ibrahima yi ndax soo xamut Baye li mu wax rek da ngay gëlëm waaye soo xamee Mawlana Cheikh Ibrahima li mu wax ndax Baye bi muy bind diwaanam yi bind ko rek pour denc ko bu ko bind pour nit ñi xam ko jàng ko xam ko ndax bu ëllëgee nga xam man ko atte boo jàngul diwaan bi wala nga jàng jawaay rasaayil bu ëllëgee booy at doo mën a atte Cheikh Ibrahima kon firi ko nit ñi xam ko lu baax la dégg nga sax loolu la wax Cheikh Gassama ne ko ñu ngi lay ndokkeel ci seetlu bi nga ko seetlu ndax dara taxutoon ñu bind ko lu may loolu rek pour nit ñi xam ko jëriñoo ko kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñu ngi ndokkeel rajo boobu ak rajo Alfayda di ñaan ñaar rajo yëpp rajo Mawlana Cheikh Ibrahima lañ
ñaan yàlla yàlla gën a dundal rajo yooyu yàlla ko yàlla gën a samp ci xol yi gën koo yaatal barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi fa nekk di ko sonn yàlla jàppale leen di ndokkeel mboolem ñi fi nekk di ci jagaleel tamit nag Adja Ayda Faye ak rakkam Fat Faye ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ñu ngi leen di nuyu bu baax man tey laa door a xam sax ne Fat Faye am na tey laa ko door a xam ndax dama doon laajte Ayda Faye laa doon laajte jub ne Fat Faye ñu ne ma ñëw na man xaw ma ne sa Fat Faye am na waaw kon loolu daje bi moo ko waral Ayda Faye ñu ngi gëj a gisee ca Maatu Mulaana bañ fa daje ba wax léegi mu yàgg mën na ñetti at wala ñeenti at macha allah cëpp ni mu ko defee nii maa ngi koy wax léegi Cheikh Sakhir ne ko ni mu ko defee noonu la ko defee woon ca biir naar ya waaw wéy bu baax a baax di jooyloo nit ñi comme ni mu ko defee ci TFM noonu macha allah loolu nag mbir mi mbuuta moo laata Cheikh Baye moo mel noonu rek kon ñu ngi leen di ndokkeel yal na yàlla wéral kaddu yi seen kaddu yi yàlla na ko yàlla dëgëral wéral ko ak mbooleem yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci taabal ji ay di nuyu tamit jigéen ñi nga xam ne ñooy suñuy doomi ndey bëgg mbir mi lool ñoom bu ñu soñoon sax dara kenn du wax dara dañuy bàyyi ay dafay rek moom rakkam ak ñiy taabal ji di sikkar rek ñuy jaayu ñoom loolu lañ gën a bëgg te loolu tamit moo baax nag ndax loo xam ne dafay tooyal xol yi rek loolu moo am solo kon ñu ngi leen ndokkeel yéen jigéen ñi ci toog gi ngeen toog fii te nag benn jotaay ci lu baax jotaay bu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dina far junne jotaay yoo xam ne jotaay yu bon la kon jotaay yu baax a baax la kon képp ku ci nekk rek ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay ñaanal yàlla bu ko defee ñun daanaka dañuy baaxantal tuuti rek jàng mawlid gi rek buñ ci mën a teg benn buntu rek ñu buntoo ko bu ko defee dara eewee ko auzu billahi min ashaytan rajim min qabliha tibta fi dhilalin wa fi mustawdain haythu yusafu alwaraqu wa ma bata albilad la basharun أنت ولا مضغة ولا علق مطارا تركب السفينة وقد ألجم نسرا وله الغرق وردت النهر الخليل مكتتما تجول فيها فلست تخترق تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى علم بدا طبق أتحتوى بيتك المهيمن من خندفاء إلى وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق فنام بذاك الضياء وفي نور وصب الرشاد يحترق اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح لك والمادح أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء وتهدينا إلى سبيل الرشاد يا مصطفى من قبل الشهر آدم والكون لم تفتن والأخلاق غيره مخلوق ثناك بعدما أثنى على أخلاق خلق الله صل على سيدنا محمد الفاتح لما ذكر والخاتم لما سبقنا صراط الأولين صراطك المستقيم على متى يبدو في داج البهيم جبينه يلو مثل اسماعيل دجى المتوخر ومن كان او من لا يكون كاحمد نظام الحق او نكال ملحد اغر عليه بنوة خاتم من الله قران يلو يشهد وضم الى اسم نبي الاسم اذا خال بالخمس المؤذن واشهد وشق له من اسمه ليجله وذو العرش محمود ومحمد تهدي به ناقة الأدمى متجرا بالبرد كالبدر جل ليلة الظلم وفي عطافه أو أثناء بردته مع علم الله من خير ومن كرم إن الرسول لسيف يستضاء به مهند من سيوف لا يمسل وأبيض يستلقى الغمام بوجهه ثمار اليتامى صوت الأرامل يلوذ به الهلاك من آل هاشم وعنده في نعمة وفواضل دع ما دعوت النصارى في نبيهم واحكم بما شئت من فضل المعتقم دع ما دعوت النصارى في نبيهم واحكم بما شئت متن في وتكم وانزل بلايتي ما شئت من شرف انزل ما شئت من شرف
دمادات النصارى في نبيهم وقم بما شئت مدحا واحتكمي وانسب الاتي ما شئت من شرف وانسب الى قدري ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عن ناطق بفمه لو ناسب القدر آياته أعظما أحيي اسمه إلى دار الرمم لم يمتهنا بما تهيا العقول به حرصا علينا فلم نطع ولم نعم أي الورى فهمنا فليس يرى للقرب والبعد في غير منفهم كالشمس طهر لعينين من بعد صغيرة تبكي الطرف من أمامي كيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم وأولق العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم من ذا الذي ما ساقت ومن له الحسن فقط محمد الهادي الذي عليه جبريل هبط محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر اللهم صل على من فاتيته لبديل الإيجاد براءة الاستهلال ومن خاتميته براءة المحتمى والكمال اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود وسبب في كل موجود عيناي خلق المتقدم نور ديائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك صلاة لا منتهى لا دون علمك صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا وعن والدنا وأزواجنا وذرياتنا آمين يا رب العالمين لي سادة من الزين أقدامهم فوق الجبال إن لم أكن منهم فلي بحبهم عز وجال وبجاههم وبعزهم طيب لنا إن شاء الله اختم لنا بالخير يا من لا لنا رب السيا تهنئة ربي بالمعطر الشفيعي بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي يا ربي بالمعطر الشفيعي بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي ربنا صل على خير الأنام من على السماوات العلا بإذن ربي العلي ربي بالعلة ربي بمنحتي الشفيعي بالمنطق البديعي أبغي بها مؤملي ربي بمنحتي الشفيعي بالمنطق البديعي أهلا بشهر المولد شهر العلا والسدد شهر نبي أحمد شهر ربيع الأول خص بربيعي إذ كان كربيعي للأرض والشفيعي بكل خام بالمعضلي ربي برحمة شفيع بمنطق الأبدي أختبها محمدية أهلا بشهر الفرح شهر ذهب الطرح وفخرنا والمرح شهر نبي الأفضل ربي برحمة شفيع بمنطق الأبدي أختبها محمدية شهر الفلاح والسرور شهر بسعادة الدهور موشح بين الشهور متوج مكلل بشهر الفاتح إغلاق كون الفاتح من خص بالفواتح وحاد خان الملل فريعة ربي بمعنى أهلا بشهر الخاتم شهر النبي قاسم وفاتح وخاتم وآخر وزلاء فريعة ربي بمعنى أهلا بشهر الخاتم شهر النبي القاسم
وفاتح وخاتم وآخر وأول طلعت ربيعي بلاك صبيعي بمطر بديعي آخرها محمدية بشار ناصري للحق شعر الأميري بالعرف شعر ظاهري بكل وصف أكمل طلعت ربيعي بلاك صبيعي بمطر بديعي آخرها محمدية بشار الهادي لمنهج الرشاد وقاعد وحاطي إلى الطريق الأمثل طلعت ربيعي بملك سبيعي بمن تغلى بديعي أخيرا محمدية أهلا بشار سيدي لأحمر وأسود من حاذ سبق السؤدد يا معتزال الرسل طلعت ربيعي بملك سبيعي بمن تغلى بديعي أخيرا محمدية فكلها أعداها وكلها بقولي أنا لا عند اشتداد الوجل طلعت ربيعي بملك سبيعي بمن تغلى بديعي آخرها محمدية يا لا من خطة جوابه في الحقة من ربي سلطة واشفع لدينا تقبلي طلعت ربيعي بملك سبيعي بمن تغلى بديعي آخرها محمدية بشار المصطفى صفوة كل مصطفى وخير عبد قد صفى من ملك أو مرسل طلعت ربيعي بملك سبيعي بمن تغلى بديعي آخرها محمدية شهر الذي أثاره إله واختاره من حبي خيره عند انقضاء إلى من أجله طلعت ربيعي بملك سبيعي بمن تغلى بديعي آخرها محمدية شهر الذي ما ساقط ومن له الحسن فقط عليه جبر الغابر بكل نور المرسلين طلعت ربيعي بملك سبيعي بمن تغلى بديعي آخرها محمدية بليل 12 في يوم نور وطيب ذلك سحر ونور يفقي الجليل طلعت ربيعي بملك سبيعي بمن تغلى بديعي آخرها محمدية أولا بكل ما ظهر من خارق يعي الفكر في كراف البصر إلى مقام العلي طلعت ربيعي بملك سبيعي بمن تغلى بديعي آخرها محمدية مرات من عجب عاملة هي النصب سبابة ثم اقترب بسجة المبتهلين طلعت ربيعي بملك سبيعي بمن تغلى بديعي آخرها محمدية ما تدلى زهر كما ترى القصر في وحل الكسر بالصنم المجدل طلعت ربيعي بملك سبيعي بمن تغلى بديعي آخرها محمدية عادت البحار وجفت الأنهار من أجلي والنار أطفئان من خجلي طلعت ربيعي بملك سبيعي بمن تغلى بديعي آخرها محمدية إنهم في نكد لرميها برصد وعزلها عن مقد من أجل خير الرسل طلعت ربيعي بملك سبيعي بمن تغلى بديعي آخرها محمدية ورنة شيطان جراويم الشاني من أوضح البراني ليوم ما به ابتلي طلعت ربيعي بملك سبيعي بمن تغلى بديعي آخرها محمدية من ذو الإفضال بأفضل الرجال في أفضل الليالي بالبلد المفضل طلعت ربيعي بملك سبيعي بمن تغلى بديعي آخرها محمدية ولن بيوم من عيدي ما مثله من عيدي
قد حل في المولود في محل زحلي طلعت ربيع بما أتي شبيب لمن طغى بديع أمت بها محمدية وسابع الولادة وما أتى سادة مثل ما أرادوا إله في الأزل طلعت ربيع بما أتي شبيب لمن طغى بديع أمت بها محمدية أهلا بيوم من سمي محمدا خير اسمي رمزا لمعنى الاسم من جدي لينجلي طلعت ربيع بما أتي سبيل لمن طغى بديع أمت بها محمدية الحمد الأولين له والآخرين فكان يقينا من الكريم مفضلي طلعت ربيع بما أتي سبيل لمن طغى بديع أمت بها محمدية أهلا بيوم اثنين مولد ثاني اثنين مبعث سر الكون مبعث مقدمي مبجلي طلعت ربيع بما أتي سبيل لمن طغى بديع أمت بها محمدية أكرم بالشعر العجمي ابن الشاعر الكرمي أكرم بأرض الحرم مولد خير